Dégueu le numéro 6. Mais mon bakat, pour nous, il y a un ex-service. Il y a un ex-service. Il y a un ex-service. Pour nous, il y a un ex-service. Mon formulaire est déjà parlé. Il y a un départ. Vous avez un départ. Il y a un ex-service. Mais vous faites que 7 ans. Il y a un bal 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 bi dem ci yeen après yeen da ngay ni am fof da ngay ni son motax comme ko ñum taxaw nañ ñu jéma taxaw ana son eh yoro yoro merci les gars tay ñi ngi fi nga xamantene mom moy ci terre bouche tay ñi nga xamantene ñom ñoy wa doomu gaynde ñom ñoy ñewul fi ki nak ñu xamé ko ci li nga xamantene mom moy clip bobu di daw ci li nga xamantene moy télé présenter Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yow lan moy sa objectif si wa ngi xam moy football ak yow bi yan poste ngay jouer exactement man défenseur la football dama ko yag la yag légui lan nga ci atou ak fan nga bëgg dem football euleuk ah bu gëna ci ni ko jappale sama wajur jappale ñepp sax mais yow gaay fim toll ni manam dañ na japp comme comédien bo xamantene footballeur la yow nan nga gisé non parce que gis nañ ko légui ben way di wax ak mom yow nga xaw ko ko tax non non tam mo ko sax dé dama don kaf rek li ci foni la rek ah ci fola wa ci fola non kassa ah parce que boy ñom ñep ñi ngi ni say morom dal nga leen ni digal ci li nga xam moy football wa di leen encourager rek ñu gëna continuer rek dafa gi di xol caméra ñaan nga jël ci wat fi nga xamantene mom moy sa jurban waaw dina la xamna lu yaa nga yaa ko waay lan ngay wax mam asek ci nga sigi nga xol sigi xol camera bi day sigi di xol camera bi waaw ma ngay gëreum jappale moy jappale sun ekol ci moy di ko gëreum yeen sa moy ñu jëndal tan ay mo ma ngay ru ci fi ak nga xamantene moy assan nek ci li nga xamantene mom moy film bi nga xamantene mom moy doomu kayde nga xamantene doomu jaare mom moko réaliser di mam asek assan tay ñew fi nga xamantene mom moy su jurbal assan nan nga gisee sa ñew su jurbal ak nga présenter wu ah jurbal mom ñaan ko rek won nañ fi ñew sa bu yag mais won lolu quoi neewna mom aw assan tay ji lan nga am yeg yeg ci li nga xam moy film bi nga xamantene moy jé ngoko moy doomu kayde ah film neena neena torop mom neena wa film bi neexna way gis nga tay fum la film bi yobbu fan la yobbu sori lan ngay am bo genee ci li nga xamantene moy ci mbeddi Dakar yo wala ci mbeddu Ndiare mi tay nan nga ko gisee bu xalé yi wër la ah film bi yobbu na fu sori mom yobbu na fu sori yobbu na sori ba fuma dem kay gaari may ki ni yaa ngox yow yaangi jang nga jang yow da nga nek ci li nga xam moy école de football lan nga xalat euleuk doon ci li nga xam moy football non esa école de football c'est entraîner mais centre là bëgg dem quoi yaangi ci école de football centre nga bëgg dem ah wul bat à peu près léw lan nga gis li nga xamantene mom moy mam a sec lim leen defal lan nga ko ci wax ah ma dañ koy remercier rek yépp mom fu ci mom ñu am mom ba ngeen doon jeu film bi nekkon lu jafé ci yow non non nekkul lu jafé ci man nan ngeen ko dundé dama paré entraînement rek ñu mom néma kaji ma so ñu jigé fé néma boy kay bu xam waxal li ak li ak li mo wax war ñu commencé film après yow ba nga démé mus nga tok sétan film bi nga xolaat né man mi askay wi wax li wala dé ah lu ma zié ké lu ma tok di ka sétan dan bu xam ma ma zié ma ngay ma zié manam yow musso gis sa bop li nga xam moy télé nga jekki jekki rek ñu tégal la télé manam mu nekk lo xamantene yow da nga gis sa bop ci écran bi nit ñepp nga xamé Sénégal ñepp ñu koy sétal yow manam nan la dikké ban émotion nga ci am digé wu ma dara amo ci contenté wala gëné wa man mi xalaton na di jigéni yow xalaton nga def ni mussa génn ci écran télé ya fay non xalaton mo ok dara ya xalaton ban équipe nga xalaton jé ëlëk manam ci sa avenir ban équipe nga bëgg jé Liverpool akan comme Sadio Mane waaw kon mi ngi nonu gis ngeen ko ki moy Assane nekkon fi nga xamantene mom moy si doomu gaynde kon nak tay ji ci Diouanou Ndiarem la wa doomu gaynde yi ñew di def li nga xamantene mom moy ben séquence bu ñu wara tourner ci li nga xamantene mom moy seen ay film kon nak doomu Ndiarem mo réaliser lolou koku di Mama Seck.